toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Man nag formation laa doon def maa ngi jàngee la Désirate ak Aïssatou Coiffure foofu laa jaar léegi man maa ngi terminé en 2010 aussi c'est laa tijji sama salon bi ma paree sama formation bañ jox ma sama diplôme jaar naa fu Mermoz commencé am fu may liggéeyee mu koy nuyu de passage Mayna Cissé foofu laa jaar mais yàgguma fa bi ma defee quelques mois foofu si moom matul sax 1 an après si laa arrêté sama papa ne ma dama lay ibbil parce que ma koy sant tamit sama papa Pape Diop Pape Moussa Diop ku sonn si ay doomam tey ji lu mu am moom la tey su ma demee ba sama bu mel nii lépp c'est grâce à lui parce que moom moo jël xaalisam jënd matériel bi may ibbi peñe àkk sax jënd moo ko wax dëgg fa yàlla moom ma jëndal lépp def matériel yëpp si conteneur ba 16 yi ñuy toog xaalisam la duggoo ko si conteneur ibbil ma lépp en 2010 ma ñëw ibbi toog te tamit sama formation sama kii moom moo ko fay ba ma réussir tey jii ba mën a ibbi di jëriñ sama bopp wax dëgg yàlla soxlawul gisul loo ko may lu soxlawu ko laaju ma dërëm moo jënd lépp jox ma may liggéey 13 ans maa ngi fii nii sama place bi ma nekk di fi liggéey yàgg naa fi waaw maa ngi am ay clientèle extérieure États-Unis ma leen di nuyu de passage ñoom tamit ñoom Amilo Penda Ndeye Khady ñoom ñëpp dama leen di defaral ay perruque ñu may commandé may létt ay mèche def ay perruque di leen yóbbu maa ngi leen di nuyu di leen def rek ñoom tamit ñu baax la ñu ma wóolu pour ñoom lu ma defarul baaxul ñu ngi nekk ba États-Unis maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñoom ñoo may dooleel aussi fii nag wax dëgg yàlla dama fee bëri clientèle su may wax fii lay fanaan sama clients yi yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm dañ naan doolee jël ndox la ñoom ñoo ma dooleel tey su ma fi demee ba di fi nekk 13 ans ñoom la ñoom ñoo ma jàppale ñoom ñoo ma bëgg ñoom ñoo ma dooleel parce que ñoom ñooy ñoo may jox seen xaalis aussi bu du woon ñoom yaakaar naa ni tëj naa sama salon yàgg na mais ñoom pour ñoom ku leen léttu rek ñoom léttu ana si ñoo xam su ma feebaree sax war a dara jot ma may leen ma dama am empêchement du ma fi nekk dama feebar dañuy toog di ma xaar ma pare ba ma tane incha allah ñuy doog a ñëwaat su ma leen waxee ni suba du ma fi nekk da leen di jaral ñu renvoyer seen bis rien que rek pour bëgg a léttoo parfois dama naa la demal fii salon bu nekk fii nga léttu mais dañuy bañ wax dëgg fa yàlla ñoom ñëpp nag ndax su may toog di lim sama clients yi dañoo bëri tellement que mënuma préciser ay tur ñoom ñëpp maa ngi leen di sant képp kuy béggee Fane Mbacké di léttoo si salon Mama Dior maa ngi lay sant di la gërëm xanaa di si kontaan ndax boo nee 8 mars bisu jigéen la te jigéen mooy yaay mooy jur mooy yar jigéen lu baax ci kër jigéen la bañ nañ ko ba dañ ni jigéen mooy defar kër kon jigéen kenn amul fayam te ñun nag jigéen ñëpp sax nag laay waxal jigéen da nga war a fonk sa bopp bëgg sa bopp nangoo liggéey bañ a yaakaar ci kenn parce que jigéen kat dafa war di liggéey parce que ñun tout le temps ñu ñooy nekk ci kër ñooy toog boo xëyee jigéen ñi ngay fekk ci mbedd yi ña nga sa marché ba ñii ñi ngi jaayi jën ñii ñi ngi xëy uti luñ am pour def ci biir kër yi seen yaay yaa ngi ci mbedd yépp di daw ngir njaboot gi kon jigéen moom mooy lépp kon ñun dañoo gën a war a gën a fonk gën ñoo jox suñu valeur gën ñoo war a gën a jox jar parce que jigéen ay yaay mooy jabar mooy rakk mooy mag mooy lépp non liggéey mooy lépp parce que lu ma la waxoon rek yàlla bay sa tool nekkul ni da ngay toog di xaar bu sa copain jàppale la wala da ngay xaar sa copain moom moo lay defaral pour nga am wala da ngay xool di xaar góor bu lay jox pour nga am non nit naan dimbal na ca fekk loxol borom yow jukkal d'abord pour ku la gis mën la jàppale góor bu la fekkee sax nga bëgg sa bopp gëm sa bopp di liggéey pour moom mu fonk la jàppale sax day yomb mais bul jël sa yëpp basé ko ci góor parce que ñoom tamit mën nañoo bëggoon di ñëw muy ko am jëkkër ak ko amul jëkkër bul jël sa vie yëpp nga teg ko ne saa su ma defarul man du ma dem jigéen da nga war a nekk femme battante femme forte di dimbali sa bopp sax yow boo mënee sax dimbali waale sa jëkkër mais pas ngay toog di xaar pour góor defaral la pour nga war a mën a am wala nga naan kii su ma defal du ma am wala nga jël sa diplôme bi non même bu fekkee yow mënoo amal opportunité boo ubbee sa bopp salon amal opportunité nga dem uti liggéey dem liggéeyi même boo ko amul di nga mën a sax di liggéey ci salon yi pour mën a am dara mais man kuy toog laa bañ bëgguma jigéen buy toog dama bëgg kuy xëy solu ba njëkk gàddu sa saak dem liggéey ci lañ lay respecté non loolu moom yàq la parce que dëkk bi yaakaar naa ne dépassé nañ fi ñuy yàqee parce que dëkk bi dafa métti li ñu naan bëgg fukk juróom te la kon loo am lu nekk da nga ko war a économiser war a jéem a investir
xool leneen ëllëg lu mu lay jural surtout tamit ngay denc di xool di def say économie mais pas tey di loo liggéey gaspiller ko benn jour wala nga liggéey jàllaxe ko dem xew fii ndawtal fii jaay puukaree jaay maa def lii man maa joxe lii amul sens nit ñi sax au contraire dañ lay jàppee dof parce que dëkk bi léegi kenn yàqatul nit ñi ñu xool li ñuy avancé loo jëmale ñu kanam xool li ñuy tekkee ëllëg dimbali si nii waay ah man di jóg man looloo ma tax a jóg man nu ma dimbalee sama bopp dimbali samay waajur ba képp ku takk si man ku nekk su ma ko mënee ma defaral mais pas may jaay puukaree bëgg yaay def ak mbàkkee fi def lii ba tax may gaspiller liggéeyu ma di yàq damay liggéey pour économiser def ko nag fa ma ko war a def ak fam ñoree noonu laay liggéeyee non foofu tamit may wax si samay élèves yaakaar naa ni sax su ma koy wax sama xol dafay tooy parce que ñoom ñëpp samay nit lañ samay xarit lañ samay rakk lañ ñun ñëpp benn lañ aw ma si ak xaar la yàlla ak kenn bañ na ko kenn ku nekk da nga am opportunité bi ngay jouer si man ku nekk ak sa rôle parce que déggal nañ ma ku ma si wax di nga def ku ma si tere aussi di nga bàyyi man ak ñoom dañoo am benn complicité kii nii di Daba moom mën naa wax ni si wàllu waaw dama soof de moom moo yor lépp loo xam ne samay mbir la moom bu fekkee ay xaalis yónnee li nga xam ne moom mooy def arranger defar salon liggéeyal ma perruque bi ñëw moom moo ko defar loolu moom moo géré loolu tey salon bi lu muy bu événement jotee war a dara xaalis bi moom moo koy téye xooluma gisuma contrôlé wu ma su ma ko yónnee fu mu sori sori day dem bañ nga xaw yenn lijjanti lu bëri moom moo ma koy lijjanti fu ma toog laay toog moom moo may lijjantil des na keneen kooku ñëwul bintu kooku tamit moom moo leen fi sax gën a yàgg moom tamit su ma génnee si sama salon moom moo ma fi doy moom moo may liggéey cliente su fi nekku sax su fi nekkee sama xel dafay dal parce que tellement que daf may gérer su ma ñëwee mu suñu liggéeyee su ma ñëwee ñu jël sama xaalis tegal ma ko sama loxo lu ma leen may lu soxla wuñ ko kii si el bi muy Daba kii Roqaya moom it wax dëgg yàlla moom moom dama koy sant di ko gërëm moom tamit déggal na ma yam na si samay loxo lu ma ko sant def na ko day liggéey comme mbaam su day nekk di xëy di def nii ñu bañ na ko bopp tamit moom moo yor ambiance su salon bi tamit moom mooy comédie nit ñi di reetaan wax dëgg fa yàlla keneen ki ndax moom it salon bi la ne moom it kenn du moom ci man moom mention spéciale moom tamit baax na bëgg na ma yam na samay loxo yaru na tey na lu ma dama leen di jox xaalis sax ñuy bañ ñoom ñëpp nag parfois damay ñëw di leen jox ñu naan ah Mbacke li ëpp na ba faire yooyu dañuy bañ toppee wuñ ma xaalis daal bu dee xaalis la moom lañ ma toppee xam naa ni kon léegi ñu arrêté parce que ñun dañuy liggéey lu am ñu bokk. toppee wuñ ma ko ñoom ñëpp la si ruq beekee maman la tudd moom it sama rakk la ku baax si man moom tamit yam fi ma ko yam loo réglé su may liggéey mu jóg suivre xool ñoom ñëpp macha allah sama élèves daal. pour ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm déggal nañ ma yem nañ si samay loxo bëgg nañ ma respecté nañ ma ku ma si ne defal ku ma ne si bàyyil damay dem sax waxuma yemuñ sama liggéey sax yamale wuñ ko si salon bi sama liggéey kër sax dañ ma siy jàppale parfois ma ay war a ndugg def nii ñëw indi ñoom ñu xollil ma defaral ma lépp te mënoon na leen see bañ a fekk wala ñu ne ñun salon bi dañ seet ak moom kii dama koy yónni ba sama kër jël samay bagage tegal ko da ko ranger baleel ma fii defal ma nii mu defaral ma lépp mënoon na ni loolu duma ko def mais respect bi ñu ma jox la rek kon ñoom ñëpp nag sama élèves kaw ba suuf ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm di sant nag sama mag jee si ginnaaw na fi Diop moom sama xarit la dañuy xuloo dañuy àndaat tooñante kafre comme complice dañoo am benn complicité boo xam ne dañuy tëdd sax di dóorante dañuy kaf dañuy reetaan parfois sax ni daan fa na fi Diop doo wax si sa rakk ji parce que tellement que tey su amee lu ko metti am naa lu ma metti lu ko wokk nag xuli ma bëgguma dara lu ko metti su bëtam xonkee sama fit du dal bëgg su jooyee sama xol dafay tooy parce que tellement que dañoo bokk ndey ak baay mais dafa mel ni comme si que dañoo ëpp na loolu daal comme si que man dama ko jur war a dara parce que tellement que dama ko bëgg. yii Ndiaye Diatta Ndiaye Birame Penda Ndiémé Aïssa Ndiaye laal nga point bu am solo kooku moo gën ci man kooku tey jii ginnaaw bi ma sama papa ibbilee sama salon defaral ma jël matériel kooku tey biñ toog xam nga 13 ans salon bi taxul mu mel nii durant 13 ans bi moom moo jëlaat xaalisu boppam defaraat salon bi. tableau bi si ginnaaw bi ngay jël nii moom moo ko defar fukki dërëm jox ma ko saisi yi nii moom moo ko uchewaat defar ba mu baax gën na si man bëgg na ma jox na ma cër kon kooku man dama koy ñaanal
gudd fan ak wér yàlla sàmm ko yàlla aaral ma ko yàlla musalal ñu tamit si seytaane ak cat ak làmmiñ yàlla musal ñu tamit aussi si pexe noonu yàlla dimbali ma ba ma jural ko ay njaboot ndax loolu rek laa ko mën a fayee yàlla nañ fi yàlla bàyyi di ko ñaanal nag moom tamit lépp lu mu bëgg si biir xolam yàlla na ko yàlla defalal yàlla guddal fanam yokk wéram moom it li si biir xolam yàlla mottali ko loolu rek laa koy ñaanal waaye xanaa di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama clients yi tamit di leen gërëm di la sant yow tamit Pafa nekk TFM maa ngi lay sant bu baax di la gërëm yow tamit kenn du yow ndax li yëpp yow la parce que li yëpp tamit si jàppale nit ki la jël nit ki xool ko mu neex la nga ñëw defal ko interview du may def lu dul sant la gërëm la yow tamit kenn du yow di sant sama yaay bu baax di sant sama papa di sant samay mag na fi Aïta As ñun ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu toute la famille Diop di sant tamit sama góor yeeg sama njëkk yeeg ñoom maman As yeeg ñoom ñëpp Pa Ousmane sama yaay Khady Ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di sant samay élèves di sant ñëpp di leen gërëm tamit di leen wax ni daal maa ngi nii kontaan naa si yéen samay clientes kontaan naa si yéen ñëpp macha allah. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.